asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi leen di dalax jàmm si seen télévision majeure la RTS di dellu si waat di leen jox seen xibaar météo xibaar bi nag li si gën a fës mooy poussière bi nga xamante ni dina desandi si biir réew mi poussière bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi te poussière bi dinañ fi des ba si week-end bi diggante samedi dem ba dimanche tàngaay bi tamit dina dellu si waat bu baax si biir réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que nañ amay niir yi nga xamante ne nañ jógee géej di wàlliyaan di intéressé gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi as si digg réew mi lu des si réew mi nag asamaan bi dina leer te naaj bi dina génn bu baax suñu demee si wàllum prévision tey si guddi li gën a fës mooy que seddaay bi dina fi des wante duñ ko nemmeeku comme niñ ko doon nemmeeku si fan yee suñu xoolee bu baax nañ gis ne que température xaw nañ yéeg tuuti wante fu mu gën a néew mooy diggante Ziguinchor dem ba Sédhiou foofu ñu fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent tamit ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk biir Thiès lu des si réew mi nañ gis ne que température nañ dem ñaar fukki degré si Dakar dem ba ñaar fukki degré ak ñaar si diggante Mbour Kaolack suñu yéegee tuuti diggante Louga Diourbel ak Linguère ba Bakel foofu nañ gis ne que température nañ yéeg tuuti nañ xaarandi foofu ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré ak ñaar tamit ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk biir Kédougou suba nag suñu demee nañ gis ni que asamaan bi naaj bi dina génn wante nañ faral di am ay niir yi nga xamante ni nañ ko nemmeeku si bët saalum réew mi suñu demee si digg réew mi dem ba si penku réew mi tamit foofu tamit nañ fa nemmeeku ay niir wante li gën a fës mooy ngelaw bi nga xamante ne penku lay ëppee ngelaw boobu nag day ànd ak tàngaay ngelaw bu ngelaw bi nag dafa am doole loolu tax poussière bi jóg si gox-goxaan yi nekk si wetu désert bi poussière boobu nag moo ñëw intéressé suñu réew suñu xoolee nag poussière bi si bët gànnaar bi ak si digg réew mi foofu lañ koy gën a nemmeeku température tamit dinañ yéeg bu baax rawatina si diggante ci Ziguinchor dem ba Kolda foofu ñu ngi giseen que température nañ dem ba fanweer degré ak juróom-ñett fanweer degré ak juróom-ñaar si diggante Sédhiou dem ba Kolda diggante Sédhiou dem ba Kédougou suñu demee ba Tambacounda fanweer degré ak juróom-ñaar tamit lañ fay nemmeeku tàng suñu demee un peu si gox-goxaan yi nekk si sow réew mi foofu nañ gis ne que température nañ ëpp tamit fanweer degré ak ñett si gox-goxaan yi nekk wetu Saint-Louis wante température bi fu mu gën a néewee mooy si gox-goxaan yi nekk biir Dakar nag ñu ngi am peexum géej bi nag dina wàññi tàngaay bi bu baax foofu ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett kon mbokk yi si tënk poussière bi dina desandi si biir réew mi suñu demee tey si guddi dem ba si dimanche journée dimanche bi poussière bi dina fa desandi si biir réew mi tàngaay bi tamit dina dellu si waat rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi wante seddaay bi nag nañ ko nemmeeku rawatina si Ziguinchor suñ demee ba Thiès ak gox-goxaan yi nekk wetu Sédhiou foofu nañ fa nemmeeku seddaay guddi bi kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar nu ngi leen di dox di jaajëf ba suba wasalaam